may ñu loolu 2 minutes Cheikh Bécaye gars yi nii Cheikh Bécaye dañ ko fekk muy football connaisseur lamb la kenn dootu ko présenté ñaari mbër yi nga xamante ne tey dañuy laaj ñaari mbër yi nga xam ne boo doon défilé TikTok di gis seen tuus doo dem da ngay taxaw seetaan leen ba pare premier mbër bi dàq tuus ci yow kan nga ko jàpp. mbër bi dàq tuus ci man. Siteu yalmin bi la ko jox. ñu jóge ci Siteu ñëwaat kan nga koy joxaat. ku ma koy joxaat keneen. Liss Ndiago. waaw nee na Liss Ndiago ñu dem seetaani Liss. meilleur lutteur 2025 ci grand yi kan nga koy jox. ci grand yi meilleur lutteur. di nga wax de. meilleur lutteur Franc laa koy jox. Franc nee na Franc la koy jox. léegi meilleur lutteur ci boy yi kan nga koy jox. ci boy yi meilleur lutteur dama koy jox bébé guy gi. bébé guy gi la ko jox kon mi ngi noonu gars yi leer na. yaaka joma ñaaw ma way la ay maam Fatou Seck mooy sa yaay booy mbaro waliyaanooy xanaa reeru leen ki mooy am borom Pikine kenn dootu ko présenté am ñu ngi lay nuyu maam Cheikh maa lay ziar am ñaari mbër yi nga xamante ni jàpp nga ni ñoo dàq tuus ci arène première bi kàll nga jàpp ni moo la dàqal tuus Eumeu Sène kon ñu dem seetaani Eumeu Sène